barke borom Touba lii ab wolofal la Serigne Cheikh Awa Niang moo ko def jëmale ko ci sangam ba Cheikh Mouhamad Lamine Bara ñu ngi ñaan saa borom yàlla na ci def barke bu dul jeex barke borom Touba wolofalu Cheikh Mouhamad Lamine Bara Mbacké ibnu Xaadim Rasul yërmande feeñ na ci Bamba mooy Bara jagla de feeñ na ci Bamba mooy Bara fajkatu xaajo feeñ na ci Bamba mooy Bara borom ngërëm de feeñ na ci Bamba mooy Bara yaatal lislaam wa murid feeñ na ci Bamba mooy Bara turuwaa di Mouhamad Lamine Bara Mbacké Bara doomi Bamba mooy Bara ma wax la ci yërmande ja daan na amal ay tukki ngir di taxaw jullit ñi di leen ñaanal ak di leen saytu ngir Bamba ma wax la jagle ya mooy doomi Bamba ji njëkk feeñe Tuuba mooy doomi Bamba ji njëkk tëdd Tuuba mooy doomi Bamba ji njëkk jox Bamba ab sët di Moodu Bara mooy taawu Bara doomi Bamba ma wax la fajkatu xaajo ba doomi Bamba ji mooy Bara ku mësa ñëw ci moom mu faj say xaajo ngir Bamba ma wax la ngërëm lam indaale loon seexi Bamba ya ku ci mel ne Seex Ibra Faal wa Seex Abdurahmaan Lo wa Sëriñ Masamba Jóob Saam wa Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ moo leen wàcce ngir doomi Bamba ja mooy Bara daan na sañci ay dëkk ngir yaatal lislaam bàyyi fa ab doomam ngir dundal lislaam ak yokku liggéeyu Bamba ji mooy Bara doomi soxna Aminta Lo moom Bamba moom la waajuram joxe woon bakkanam ba ngir Bamba te ma taxaw file man Seex te ñaan Seex Mouhamad Lamine Bara muy yokk sa bëgg ci moom barke Sëñ Bamba te ma taxaw file man Seex di ñaan Seex Mouhamad Lamine Bara di yokk saak bëgg ci moom barke Sëñ Bamba subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin addi Seex Mouhamad Lamine Bara